mën dëpp atum doon lañ ci seetlu askan wi sonn nañ Sénégal gi réewum jàmm la liggéey leen te bàyyi coow li bàyyi xiiroo te bàyyi ngaayoo askan wi loolu ñu xaar ci il est 17h passé de 44 minutes mbokk yi maa ngi amaat mbégte ak contenté te waat ak yéen si seen beneen numéro bu émission si laa bokk émission bi nga xamante ne nee naa leen mooy number 1 fii si Sénégal waaye nag fii lay xewee si rajo Baobab 89.2 Dakar la voix de la cité c'est ici et nulle part ailleurs di amaat mbégte rek ak contenté te waat ak yéen di jéggalu encore une fois aussi si retard bi tey retardati nañ waaye comme ni ma leen ko waxee heure bu ñu retardé rek jàpp leen seen xel ni petit la maa leen wax loolu du ma si wéet dama si ànd ak petit te yow laay bàyyi nga njëkk a nuyoo colonel dañ koy xaarandi moom il est un peu en retard ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax petit nuyu naa la. fay naa la te jéggal naa la ndax parce que dag maa tooñ amul benn problème maa ngi lay nuyu di la ziar ñëpp tey moom wax ju du bari waaw comme que tey mën nga wax. fa laa yemale kàddu gi. kon tey su wax ju bëree. du yow la. maa ngi lay nuyu tey nag ñuy dalal beneen invité si seen émission si laa bokk ndax nee naa leen saay su nekk thème ba nga xamante ne moom la ñuy indi dañ ciy dalal ay kàngam yoo xam ne seen xel da siy màcc lool. rawatina tey ñu dalal benn jeune boo xamante ne dafa engagé si domaine am jeune bu mën lu muy def mu nekk un jeune càq-càqeur si mot boobu la ñuy yem pour l'instant ndax plus ñuy dem di ngeen découvrir moom mooy kan. il répond sous le nom de Sadio maa ngi koy nuyu bu baax a baax Sadio ñoo ngi lay dalal ak jàmm si seen émission si laa bokk. Sadio Sadio Mané cak-cak képp kuy cak-cakeur kii moo la mën ndax dañoo ne Sadio Mané mooy lan champion d'Afrique kon cak-cakeur seen champion wa ngi nii nuyu naa la. fay naa la di nuyu yëpp di kontaan encore si dalal bi macha allah vraiment kontaan naa si trop. macha allah tout le plaisir est pour nous fii la ëppee. di la jaajëfal yow itam bu baax a baax di la remercier aussi si li nga accepté invitation bi balaa maa dem si thème bi tey moom information bi presque la quasi totalité politique la raison pour laquelle da ngeen ñu koy jéggal ba beneen yoon mais dafa am événement bu rëy boo xamante ne nii dafa xew le 24 décembre ñi ko organiser nag nekk waa Noble Events Prod foofu sa Lac Rose Kër Balla mu nekk benn journée culturelle boo xamante ne nii ñoom ñoo ko organiser pour vous faire vivre fête de Noël bu neex a neex fête de Noël boo xamante ne ça sera inoubliable le 24 décembre foofu sa Lac Rose Kër Balla avec Noble Events Prod mise en place bi nag dina nekk à partir de 15h30 bu ko kenn tardé ndax lépp a ngi si biir dina am majorette dina am théâtre sur scène ku ne xam na théâtre sur scène nu mu neexee di ngeen reetaan foo ko frais waaye aussi di ngeen si jëlee ay jàngat yu am solo dina am forum waaye yeneen i surprise yoo xamante ne nii ñoo ngi leen di xaar le 24 décembre ñu nekk aussi en collaboration ak école excellence école Goudiaby ak école Jules Bert foofu lay doon sa Lac Rose Kër Balla à ne surtout pas rater mise en place bi nekk 15h30 dina neex dina yëngu ndax waa émission si la bokk ñoom ñëpp dinañ teew foofu sa Lac Rose le 24 décembre journée culturelle la tey ñu indi beneen thème bu am solo ñu wax muy yoonu tekki nag li si nekk dafa yaatu yoon wi gudd na yoon wi metti na yoon wi lëndëm na waaye su neexee rek neex na mais tout d'abord lan la ñuy woowee tekki si jamono ji ak bu njëkkoon lan la ñuy wax tekki lan mooy réussir sa vie am na nag ñoo xamante ne dañuy naan tous les moyens sont bons pour réussir sa vie tey loolu la ñuy waxtaanee ki nga xamante ne nag moom laa dalal comme ni ma leen ko waxee mu nekk benn jeune càq-càqeur moom laay njëkk a posé question boobu Sadio Mané champion si càq-càqeur yi lan mooy tekki selon toi. waaw tekki moom pour man nu ma jàppee tekki mooy comme nga ñëw say besoin nga mën ko matal quoi comme yow lu la tax a jóg nga doon xale di liggéey li la tax a jóg nga subvenir si loolu noonu yëpp si anam gi rafet nag moom laa jàppee tekki quoi. si anam bu lew. anam gi rafet. ayca loolooy sa xalaat ayca petit selon toi lan mooy tekki c'est quoi réussir sa vie. waa tekki luñ ciy wax daanaka du bari dina bari aussi tamit ndax parce que tekki moom man ci sama xalaat tekki tey doomu aadama bi bu ko yàlla mayee teraanga may ko aussi tamit mu jubóog yaayam
jubóog ay waajuram première rek jubóo say waajur rek dèjà yow tekki nga maanaam ci àdduna na parce que loolu xol la deuxièmement bi mooy tey ñun sénégalais dañoo maanaam xaalis lañ jàppee ne aussi tamit mooy tekki comme mooy deuxièmement bi waaw xaalis am sa teraanga say kër oto et cetera et cetera waaw lii daal laa jàppee man tamit aussi tekki moo ngi noonu kon jamono ji tekki moom entre guillemets xaalis ndax suñu wax sax yoonu tekki mooy nan ngay def ba gagner xaalis nan ngay def ba mën a teral say waajur nan ngay def ba tabax étage moom Sadio Mané tey nga nekk si milieu cag-cag lan moo la motiver ba nga dugg si bi le métier cag-cag bi waaw comme la fois passée rek li ma waxoon moom lay waxaat li ma dugal si cag-cag bi mooy que sama jaar-jaar la quoi dama nekkoon un jeune di jàng dama pare sama jàng ba pare am ay problème daal amoo ay ordinateur genre yo ma arrêté sama jàng dem di laver oto di laver xam ne lavage bi encore doxul noonu bu ma demee ba mun dawal mënuma déposer pour am permis ma nekk si xool benn ki ni dem marché di jël ay yére di jaay di def ambulant ba tey dara doxul léegi nag événement cag-cag bi ñëw sama benn copain professeur la moom ma yoroon anglais sama xarit la mu boole ma yaayam jox ma benn moto si laa ñëwaat Dakar te boobu fekk na sax dem naa àll ba fee Louga nawetoon foofu noonu quoi di jéem a comme nawetaan comme surveillant gis nga ko foofu même chose doxul encore léegi après bu ma lijjantoo si laa jël moto commencé cag-cag ndànk mais ma si gis sama bopp di si dimbale samay waajur di subvenir samay besoin te boobu amoon fu ma ne dañ ma hébergé woon léegi maa ngi yor suma sàmm di si góorgóorlu tuuti di ñafe bu mën a fay location tout ça loolu daal cag-cag bi moom xam naa daal mënut a jël sa mënu la si man boog xaw ma ñeneen boog mais bu fekkee da ko teg si yoon nga liggéey normal non mënu la dimbali si lépp moom waaw dina dimbale ba li ñu naan góor day góor si dara ba nga mën a am sa ngor waaw doo def leneen. d'accord wax nga parcours bu am solo Sadio jàng si lavage auto def nga marchand ambulant tey nga mujjee si cag-cag mais dañoo toll si jamono boo xamante ne petit problème yi si réew mi yu bëri cag-cag yi leen njëkkee vol bi si cag-cag yi leen njëkkee accident yi cag-cag yi li ñu koy def dafa bëri tey Sadio nga nekk si milieu cag-cag problème yooyu yéen nan ngeen koy dundee parce que tey par exemple benn Jaara ak petit ànd man ma ne ko cag-cag laa bëgg jër petit ne ma cag-cag yi li ñuy sàcc dafa bëri wóorul petit ne ma cag-cag yi yëg si wóorul parce que accident yi dafa bëri tey loolu tamit situation yooyu nit ñi di ko dund à cause des cag-cag man jar na xoolaat. waaw c'est vrai xam nga cag-cag bi moom comme yeneen liggéey rek ñëpp responsable am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek dugg si cag-cag bi noonu te li ñu dawal sax bàyyiwuñ si xel yow boo yebee nit te respecté client bi yooyu bàyyi woo xel ne yow am na li nga bàyyi kër ga te am na foo bëgg a yegg bu fekkee loolu bàyyi woo xel loolu neex ngay dawale te en plus muñulante bi dafa des si tàkkoo tali bi encore surtout ça te booy bëri yor cag-cag aussi ni ñu dawale noonu neex la ñu dawale parce que ñoom neex si dawal di dëngaloo di def ni loolu neex xam nga kooku it pour oto laal la day yomb xam nga loolu si nit mënu si dara mais sàcc bi aussi bu ngay wax noonu nit ak jikkoom kenn mënu si dara am na ñoo xam ne même boo leen joxoon beneen liggéey dañuy sàcc waaw loolu la liggéey boo gis rek am na ay ñu fa dugg ñoo xam ne ñoo koy saboté suñ cag-cag bi noonu la demee am nañu sérieux am nañu sérieux moo tax pour loolu noonu ñu solutionné ko xam naa moo tax gars yi def contrôle par vendredi xaw ma lay en tout cas policier yaa ngi leen di rey vendredi bi ñi ñuy yóbbu boor bëri na petit naka nga gisee cag-cag maan yi jamono ji si kaw tali bi bon Sadio Mané waaw moom kon ko mooy pro cag-cag yi kon dinaa ci sànni ay kàddu bon tey cag-cag maan ya ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw tali bi bari na ñi nga xam ne dañoo sérieux ñu sérieux ñii moom dañuy dawal normal mais ñu ci bari ci ñoom duñ dawal normal ñu ci bari ci ñoom moo waral saa boo déggee accident am na fële moto la jàppal na cag-cag maan la wala jagarta maan la comprendre nga léegi loolu noonu
bari ci trop ci réew mi bari na fi ndax parce que jeunes yu bari léegi seen métier yi ñu amoon dañ ko mujjee bàyyi dem basé wu ci cag-cag mais pourquoi pas yéen ñi nga xam ne yéen tamit yéen Sadio Mané yéen ñi nga xam ne sëree ngeen ci cag-cag lan moo leen teree defar genre mouvement mën naa ko waxee mouvement ngeen kaas injustice bi bon ngeen kaas injustice bi nga xam ne booy yi nga xam ne dañuy mbubboo tey ne ay cag-cag maan lañ bon te nekkuñu ay cag-cag maan ay sàcckat lañ dañuy yor seen boto ñu ngi xool xale bu jigéen bu yor saagam wala ñu xool xale bu jigéen boo xam ne mu yor kóolam wala benn gaa bu tëxat kon man yor portable am di dox ci kaw xam nga bu la écran tiimee rek moom dañuy ñëw rek këf jàll lan moo leen teree yéen ngeen def benn mobilisation cag-cag maan yi ndax parce que bañ leen tàmbalee jàpp gi di bari da ngeen a def seen benn kii ne da ngeen jàpp jour nangam pour dem wane seen métit lan moo leen waree lan moo tax waroo leen def yéen booy yi nga xam dañ leen a rax ngeen def seen métit tamit toog ñaxtu loolu jooy ko. waaw c'est vrai comme booy yi nga wax ne ñoo ñu rax. bi nga ni ñuy sàcce jigéen ñun noonu la ñuy sàcce jigéen ñaata booy lañ fi nangu seen moto. bëri na. te sa morom mooy yëpp nit ci moto. yow nga yëpp kenn peut-être kooku moom ñoo ma ànd. ñu dawal dem sa destination ba moom fi nga yéegi fa la ñu yéegi après dañ lay jóg nga daanu jël sa moto kon ñun loolu ku ñu si mën a jàppale kenn état wala boog force de l'ordre bi ñooñu mën a jàppale mais mënoo def mouvement mënoo fekk ni ki toog sénégalais xam nga nu mu mel tey ma la fekkoon nga toog ma téela ne la yow mii yow da ngay sàcc da ngay def nii moom gën la rii làmmañ boo répété xam nga ni la problème ba ñu téye noonu la fa demee moo tax dañu liggéey après loolu ñu bàyyee ko ñu ko war a defal non yéen si métier cag-cag bi man dafa war a gën a professionnel ndax gis nga cag-cag bi jamono ji li ma la wax rek dañoo xam nga sànq ba nga ñëwee li ma la wax mooy cag-cag dama laa li ma la njëkk a posé dama laa ndax cag-cag dox na nga la ma cag-cag fan la doxee ma la non mais léegi jeunes yëpp a ngi cag-cag bien sûr jeunes yëpp a ngi cag-cag donc cag-cag war naa dox waaw war naa dox mais man sama bopp laa xam waaw man peut-être ñeneen ñi ngi doxle bu baax a baax mais man ma sama bopp mais est-ce que aussi jeunes yi ñoo ngi jeunes sénégalais surtout est-ce que ëpp nañ si cag-cag bi parce que man cag-cag bi si je me trompe pas su ma juumul làkkat yi laa si gën a seetlu que sénégalais comme si sénégalais yi daal yëguñ si seen bopp. waaw bonne question c'est question boobu moom. ak maa relancer sax pour ma gën a mën a wax loolu ci affaire cag-cag bi instant boo xoolee étranger yi ñoo si ëpp sénégalais même bu fekkee sénégalais yi bëri nañ fi mais étranger yi ñoo si ëpp. parce que étranger bi li muy fayeeku diggante boo xam ne distance bi da nga war a fayeeku 2000 ñoom ñu laaj la fa 1000 francs te xam nga Sénégal dafa bëgg lu yomb. après moom lay jël peut-être kooku noonu ngay jël yow xamoo peut-être amul sax carte d'identité Sénégal. amul lenn kooku bu la jëyee bu la mënta def yow da ngay futi noo koy toppee mënoo ko topp bu la defee dara daw génn mënoo si dara mu sàcc sa or wala sa xaalis dem ak moom mënoo ko topp mais sénégalais yi ñu ignoré seen moromu sénégalais yi di leen bañ a fay course normale. te bëgg lu yomb bay tax ñu jël keneen ñooñu loolu seen faute la. moo tax man bëgguma di toog di wax ak nit mu naa ma état bi daf ñoo war a jàppale keroog suñu werante bi foofu la ma ne leen état fan nee naa la xam nga keroog ba ñu naan état dafa war a créer emploi dafa war a créer emploi ma ne leen état du créer emploi secteur privé bi moom mooy créer emploi état encadré ko mu mën a jëm kanam mais yéen aussi côté cag-cag pourquoi ngeen di xaar état pourquoi pas yéen ngeen def seen mouvement boo xamante ne ni comme ni ngeen di créer seen mouvement pour casse wax seen métit mais ngeen créer ay cartes professionnelles yoo xamante ne tey su leen policier arrêté balaa mu leen laaj benn papier mooy génneel ma sa carte bu boobaa xëy na ñi nga xamante ne ni cag-cag bi sàcc moo tax ñu dugg fi xam nga ñooñu sérieux wuñ si métier bi carte yooyu duñu ko lijjanti pourquoi pas très bien yow loolu moom carte professionnelle moom bu amoon moom dinañu arrangé trop kanaa peut-être ñun càcc yi ñu def mouvement daje jéem a lijjanti loolu ba xam ne dinañ si teg loxo nga mën a am loolu noonu parce que loolu bi ñu ko amoon sax dinañ mën a distinguer lu bëri waaw konoon liggéey bi sax day gën a yomb waaw gën a am professionnalisme ba nga xam ne même nit ki bu la jëlee sax dina am confiance bu mat si yow waaw parce que carte bi day tax du n'importe qui moo koy am boobaa nga xam naa carte bi boobaa dina définir kan moo moto bi ak kan moo yor moto ban genre nit koy dawal donc loolu proposition la xam naa moom loolu si gënoo taxaw ndax loolu bu leen si xaar état bi ndax dama jàpp ni genre xeex yooyu petit mais ñoom cag-cag ñoom ñi yor cag-cag ñoo ko war a mën a xeex waaw tey moom dinaa ànd ak yow ci loolu tey pour tey
ndax parce que tey moom liggéey boo koy def yaa koy valoriser. pour nit mën la cee fekk si. bon doo ñëw rek toog tamit ne état te tamit jugoo ci dara pour mën a teg foofu dara état mën laa fekk si. nit ki ci li ngay liggéey ci ngay mën a waslu sa àq def pour nit ñi mën a xam tey yéen bari ngeen ci tali bi macha allah maa ngi la koy wax bari ngeen ci tali bi trop étranger yi bari nañ ci xamal tax ñu bari ci yéen a leen ko may yéen a leen may pour étranger yi gën a bari ndax parce que tey boo leen teeloon a jël seeni affaire teel koo regrouper teel koo defar affaire de professionnel tey ñoom ñu ci bari bu ñu ñëwee amuñu xam nga dèjà ñoom amuñu kayit amuñu carte d'identité amuñu dara comprendre nga. Sénégal est-ce que kayit dafay fonctionner. non kayit dina fi fonctionner ndax parce que boo demee jam ñaajo fii jam ñaajo boo fi demee am na yenn jours yoo xam ne dañuy ñëw di jàppe foofu noonu pour les étrangers de. waaw pour nga xam ko tey. xam naa ne mosoo koo xam mosuma koo xam. waaw kay pour nga xam ko am na kayit. dinañ ko gën a dolli. non dinañ ko gën a dolli waaye yéen tamit foog ngeen jug ci li ngeen ne. xam nga tamit duñ leen faral aussi tamit ngeen nekk fi ñu bëgg leen a faral ci zéro duñ leen faral ci zéro. surtout que télé bi ñoom rek a siy fo. yéen kese man surtout loolu. frère bërki démb laa toog sama place yaay. noonu rek par accident nii rek toog nii jékki-jékki am na benn jagartaamaan bon cag-cageur la muy def ay weñoŋ oto bi fa la ko fekk dal mais après fa la nekk lemu mais imagine loolu léegi foo boobu mu doon foo duñu wax ci loolu de dañ naan borom oto bee tooñ ndax parce que moo jàdd yoon comprendre nga mais tamit foo bi muy foo maanaam yéen da ngeen a war a bàyyi foo bi yéen laay wax yéen da ngeen a war a bàyyi foo bi ngeen di dawee ci kaw tali bi ni ngeen di dawee ci kaw tali bi baaxul te boo leen yabee ay nit da ngeen xam ne ay nit ngeen yaboo leen ay mala yéen a ngi may dégg waa kay man loolu laa am lu ma leen wax yéen bu dee dëgg rek man moom cag-cag dama koo ragal parce que ni ngeen di dawee si télé bi c'est autre chose non moo taxoon man leen carte professionnelle da see baax ndax man xam nga yow doo xam kii mooy professionnel kii mënul kii moo mën man moom cag-cag dugg see ku ma rey laa yamale ak lu ma yàqamte loolu sa classe gi daf leen di yàqal ndax yow mën nga ñëw mën li nga nekk nga mën ko nga ñëw taxaw du ma xam ne mën nga ko lan moo may firndeel ne yow li nga nekk professionnel nga si danger la. waaw moo tax carte yi ñu war koo taxaw kooku moom képp kuy cag-cag maa ngi lay woo ñu jéem a def mouvement bu xeex leen ko de professionnel boo xam ne dañ mën a ràññee képp koo xam ne cag-cagal bu normal du ma la dagg am na ñu ma gis fii côté Sam fii ñu def seeni blouse def ci maanaam cag-cageur ne are nangam loolu organisation la léegi yooyu noonu ci étape yooyu noonu ci ngeen mën a profité yéen tamit amaale tamit seen i këyit comprendre nga yooyu tamit foo ngeen def ko boo am na ñenn ñu ko def mais bariwul arrêt yi cag-cag ñi taxaw ñëpp dañ ko war a def seen i kii ba pare doon ay professionnel macha allah bañ a foo macha allah loolu nag côté cag-cag la yow cag-cag bi moom li ci war a wax bëri na mais comme que dañoo wax si yoonu tekki te yoonu tekki bi cag-cag bi si la bokk parce que xale yi aussi bëgg tekki bëgg jëriñ seen i waajur moo tax ñu nekk si cag-cag bi mais est-ce que jamono ji jeunes yi en général am nañu objectif si seen àdduna est-ce que am nañu objectif pour mën a viser ni damaa bëgg tekki bon est-ce que xam nañ lu ñu bëgg bon ñu ci bari xam nañ lu ñu bëgg ñu ci bari laay wax ma yow moom booy classé da ngay classé ñu kii ñi ñu waxut dara répondre la question ñu ci bari laay expliquer xam nañ lu ñu bëgg def nañ seeni formation même bu ñu deful formation nekk nañ ci terrain bi ba yàlla def na tey ñi nekk ci formation bi sax gën ñu leen a tàng kon jeunes yu ci bari fii ci réew mi kii mbaa Sadio ngi nii bon dafa jàng ba yee ay këyitam mënoon na toog naan damay xaar liggéey mais defu ko daa dem jënd mbëtoom xaw ma nu mu ko jëndee mën na 500 000 200 000 ba nangam mu dem daan ci dooleem kooku bëgg na réussir wala bëggul réussir. xam nga loolu lu ko waral. ñëwal parce que Sadio dafa nangoo sonn. bari na ci ñu nangoo sonn. mais bari na suñu nanguwul sonn. doo jël ñu nanguwul sonn ñëpp de. bari na suñu nanguwul sonn non déedéet. petit du ma nangu loolu Sadio tegal foofu sa. du ma nangu loolu. waaw tegal foofu sa baaraam. kay Sadio jamono ji jeunes yi la plupart nanguwuñ sonn. nanguwuñ sonn déjà cag-cag bi sénégalais dañ si waroon bëri mais jàng nga. def nga sa formation cag-cag bi nan la ci sénégalais yi di baree cag-cag bi nan la ci sénégalais yi di baree parce que foo tourné ñu jàpp la déjà nan la sénégalais yi di baree. Sadio jàpp moom ñëpp la ñu jàpp.
ñëpp la ñuy jàpp Sadio fii xam Sadio nga bu jàpp jotee amul Sadio non non Sadio petit da ngay Sadio déglu liggéey boo gis yow naka nga mën a defee sa yow tey yow nga xëy départ am benn kii client 5000 francs nga dem jàdd ñu jàpp la ne la 2000 nga joxe wala 6000 nooy def loo war a yóbbu kër ga. luñ la jàppee boobu. loo war a yóbbu kër ga yéen amoo leen de saa yéen ñu ci bëri amuñu kayit de. yéen ñu ci bëri amoo leen kayit. léegi petit da ngay déglu. amoo leen kayit xam nga sooy wax ñun dañu lay déglu donc tamit bu ñuy wax bu ñu dagg. mais yenn saay foofu xel mi bu ñu foofu ñu dugal mun da ñàkk. suñuy wax bu ñu dagg. waaw kon demal yox la xam nga dañuy waxtaan loo gis lu nekk waxtaan la. su ma la nee jeunes yi nanguñ sonn du cag-cag bi kese ma wax man damaa généraliser. jamono ji jeunes yu bëri nanguñ sonn lan la ñuy wax damaa jàng. damaa am samay diplôme. du ma jaar fii du ma jaar si cag-cag du ma jaar si am na. non ñu nangu am na ay jàmbaar. jox naa la benn exemple am na ay jàmbaar non mais tamit damaa bëgg nga xam ne jeunes yi xaaj bi yëpp nanguñ sonn terrain de foot yi plage yi yenn jardin public yi soo demee ñoom rek ngay gis ñu taal seen i ataaya toog seen jotaay di wax suba ba ngoon matin bi di soir avec ça nga ne dangaa bëgg tekki. loolu fu mu am. mais am na. fan la am fan dugal si banlieue bi am na. gars yi amatuñ jot bi. petit am na. ñuy toog wala di complexe bañ a liggéey. wala bañ a jël moto cag-cag ak ñoo bëri. dafa bëri. man chaque jour ñu xas ma ci loolu jàng ba pare yor moto di cag-cag barki Serigne Touba Mbacke. mais ñi la ciy xas yow ñi la ciy xas. mais dama leen di ñu ngi liggéey wala liggéeyuñu. non ñoom ñu ngi am ñoo xam ne ay jeunes lañ say morom lañ wala duñu ay jeunes. mais peut-être ñooñu dañoo réussir seen vie ñooñu xam nga yàlla dafa bind te yamalewul. waaw chaque jour ma wax ko. yàlla dafa bind te yamalewul mais soo nekkee ndaw dangay nangoo sonn mais surtout dangay nangoo am patience gis nga patience. dafa baax si doomu aadama. waaye tamit am objectif dafa baax yow nit dina jàng xam nga man balaa maa dee rek petit naan ma ay nit ki day def formation nit ki dafa jàng am ay gis nga jàng. jàng ba am ay diplôme taxul nga am objectif de. objectif du noonu de. ñëwal moo tax ma laaj la ne la est-ce que ndaw ñi jamono ji am nañ objectif est-ce que ndaw ñi jamono ji am nañ motivation. moo tax ma laaj la question bi est-ce que am nañ motivation. ndaw ñi fu mu toll nii. motivation. ñu leen ko war a jox joxatuñ leen ndaw instant bi ne bu tollee si ay 12 ans 13 ans 14 ans lan la sa xel war a daj ci moom école. éducation bu baax. mais éducation fu mu toll nii dañ ko salfaañe au lieu que ñu éduqué booy bi normal. li ñu éduqué mën ko xam yow mu toog si da ngay gis éducateur bi sax yow da nga koy mere. loolu moo bëri si booy yu bëri amul kenn ko xam ni may nañ la espoir yow sa dëkk pour nga mën fay tekkee. benn jour sama rat benn rakk da koo def. dafa statut benn booy bi di TikTok naan. damay jël gaal mbëkk yi sama rakk bi di ko estaté kon saa di ko booy bi influence na sama rakk bi bu baax si laa wax ma ne ko yow depuis quand yaa ngi seetaan vidéo booy bi mu ne ma yàgg na ma ne ko est-ce que chaque jour mu ngi Sénégal demul yow lay incité pour nga dem jën yi doon aliment jën waaw moom mu toog fii kon ne moom day lekk mooy nam de voilà yow nag kooku mu ngi lay nax parce que booy yu bëri ci loolu lañ jàpp internet bi gars yi ñu influence bu garaaw booy amul kenn ko si am espoir pour ne war nga mën a tekkee fii en plus nag suñu ponkal yi nekk fii nii mayu ñu loolu noonu parce que da ngay nekk fii di dóor waar ñu gis la xam ne booy bi day dóor waar au lieu que ñu jëm lay investir dañ lay toog di la seetaan xam nga yow nag bu fekkee yow amoo comme lu kii di wax objectif bu dëgër da ngay teel a bàyyi mbaa nga lancé mbaa nga dugg si loo xam ne mooy loolu loolu dafay ñëwaat si patience petit patience surtout te xale yi jamono ji dañoo ragal échec dañu ko ragal te yow comment yow naka ngay waxee ni man damaa bëgg réussir sama vie ne yow doo échec te problème comme li ngay wax nii xam nga chaque jour ñun dañoo am benn habitude dañuy toog naan Sénégal dafa metti dëkk bi dafa metti dëgg la dëkk bi dafa metti mais est-ce que xam ngeen ni problème soo nanguwee ni problème la rek si problème ngay dëkk mais problème soo ko jëlee def ko opportunité bëgg yow ne man lii dama siy jaar xool nan laay réussir rek mën nga réussir sa vie donc xale yi dañoo nangul échec pourquoi loolu. waaw waa ndaw ñu ci bari ci góor ñi laay wax. ñu ci bari ñu nanguwul échec yéen la yéen jigéen ñi yéen képp la yaay yi ak xale yu jigéen yi nga xam ne ñoom la ñuy jël ñu leen di wax naan la jëndal ma pirig nangam jëndal ma nangam. yéen la ñu ci bari. lii moo tax góor ñi laay njëkkee de moo tax ñuy expliquer naan. nangu ñoo échec waaye tamit échec dafa am. doomu aadama yàlla daa bind tayamalewut loxo yaa ngi nii tolloowut baaraam yi tolloowul kenn ku ne ak li mu lay may aussi tamit gars yi loolu foog ngeen bàyyi ci xel yenn saa yi yéen cag-cag maa ni ngeen xëyandoo waaye boo leen wàccee doo leen bokkandoo li ngeen amandoo kon gars yi foog ñu bàyyi loolu xel tamit te xam ne yàlla mooy maye mais nag jeunes yi ngay wax ne am nañ motivation ñenn ñi
ñenn ñu ci bari am nañ motivation même bu doon nguur gi seeni waajur ñoom ñu ngi xool seeni waajur xëy di jaay gerte caaf wala dara seeni xol di ñëg ci loolu ñuy am motivation loolu rek day yokk doomu aadama da lay motiver bari na ci. parents yi dañ si am tout le temps les parents ndax nee naa la parents yi dañoo am part de responsabilité si ñun suñu parcours ndax imaginer Sadio man ma jàng am bac dem université def fa quelques années pare ma def sama formation léegi man ma pare di jaay nekk marchand ambulant di jaay gerte wala di jaay guro wala di jaay socc di jaay yére wala ma nekk si cag-cag bi bu may ñibbi rek maa ngi xalaat ni sama yaay dina ma xas parents yi donc dañ si am part de responsabilité donc jamono jii ak fi réew mi toll ni mu méttee lan moo war a mën a nekk rôle parents yi lan moo war a mën a nekk rôle famille yi pour que xale bi mën a tekki si dundam. très bien. parents yi moom comme ni nga ko waxee rek ñooy première cause bi. parce que déjà yow bi nga amee doom loolu école pour muy jàng da nga ko war a saytu di def si lépp loo xam ne war na ci moom pour ëllëg bu paree mën a tekki dara quoi. mais dañuy gis parent boo xam ne am na doom moom li jëntu sax lu doom di war a doon ëllëg non non mu ngi xelaataat amaat beneen jabar encore amaat doom affaire boobu moom a gën a acquérir man. léegi après yow xale yu bëri yooyu xale yooyu la ngay am amoo moyen bi amoo xaalis yow amoo salaire bu baax. amoo xaalis léegi kooku naka nga koy prendre en charge kooku mbedd moo koy yar yàlla moo lay dimbale mu baax. wala mu dajeeg nit ku baax mu influence ko dugal ko ci yoon bu baax soit mu dajeeg keneen mu influence dugal ko ci yoon bu bon. après moom du fóotam parce que yow parent bi la parce que sàmmoo ko. côté boobu dañ ciy teg suñu loxo suñu retardataire bi ñëw na borom rubrique sport moom laay wax nag toujours aussi élégant tey moom duma la tàgg man tey dama laa mere parce que dangaa tardé colonel si loo ne. waaw maa ngi sant bu baax soxna Diarra. gis nga de loolu l'homme propose mais Dieu dispose. jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. xaritu gars yi ñoo ma téye woon ci yoon bi. oh là là waaw borom ca policier yi ay noonu lañ dem maa la wax loolu. donc ñoo ngi lay wax dalal ak jàmm tey ñu doon waxtaanee si yoonu tekki. donc jot nañ fi tënk nag yu bëree bëri. yow lan mooy sa jàngat si jamono ji jeunes yi ni nga xamante ne moom la ñu jàppee tekki. waaw xam nga moo boobu noonu tey dafa doon loo xam ne lu phénoménal la. parce que tey da mën nañ ne tekki moom doon na phénomène boo xamante ni gars yi yëpp dañ koy prôné. ko wax mu ne la noo tekki ba teral te tekki boobu noonu daf leen di jaral. jaral bi mu leen di jaral nag bon ça dépend. am na ci ñoo xamante ni dañuy dem il peut même aller jusqu'à ñu tayle li nga xamante ni mooy seen laay ngir mën a jot ci moo boobu nga xamante ni mooy tekki mais loolu nag li nga xamante ni moo ko waral tey benn bëri na ay mbir yu ci laxasu parce que tey boo xoolee ki nga xamante ni dafa jóg ne moom dafa bëgg a tekki ba mu jaral ko mu tayle bakkanam maanaam tayle bakkan mooy jël li nga xamante ni mooy ñu doon waxtaane fan yi passé muy jël mbëkk mi wala mu immigré ji wala muy jël risque yoo xamante ni tey mën na ni tey njëriñ loo fekkee quoi donc tey boo fekkee da nga def say planifié ni man dama bëgg a tekki mu jaral la tey war nga mën a xool li nga xamante ni tey moom ngay def voilà defin gi nag donc du caageen da ngay ñëw rek décider dara donc dem ci aveuglement xamoo risque yi nga xamante ni moom nga ci mën a fekk ak yeneen mais war nga mën a ànd ak sa conscience jéem a tracé yoon bu leer boo xamante ni boo ne man kat damay tekki mais war nga mën a am benn itinéraire boo xamante ni da nga naan man fii laay jaar pour mën a tekki loolu noonu nag mu jaral la te jaral gi day doon loo xamante ni lu logique lay doon sacrifice yi ngay def mu doon sacrifice yoo xamante ni lu ñu mën a dégg la waaw bañ a doon risque boo xamante ni tey mën na la xañ li nga xamante ni mooy sa bakkan wala mu lay poussé ngay dugg ci naka su dul noonu parce que tamit tekki neex na trop mais tekki toog nit ñëpp xam ne carrément kii nii lii ko yàlla suñu borom may tey da koo ñafe donc nga toog fier yi mais tekki koo xamante nii aussi da ngay wéet xam nga. xam ne ni nga ko amee mooy loolu. xam ne lii nii daanaka day mi ngi noonu daal. mais sànq comme point bu ñu doon laal ñun ñi foog nga def si focus muy sànq wax nga ko daf lay nangu ngay def ay sacrifice te suñu nee di def ay sacrifice nangu échec daf si bokk. damay essayer laal si dara doxul ma découragé
wala ma dem déposer benn ñaar ñett ba ñeenti entreprise aw ma retour rek ma découragé donc loolu aussi nga war sa pourquoi ñun ñu ragal échec te échec dañuy naan dafa bokk ci clé fondamentale bu réussite. Ah ouais, parce que y avait un coach en développement personnel qui disait que ni simple définition bi mu jox échec mooy ci maanaam nga bañ a atteindre donc benn mbir boo xamante ni da nga ko doon tànn. léegi nag échec boo ko déggee gars yi dañ koy yóbbu fu sore réel gu rëy goo xamante ni. vraiment loolu tey jii ne jaara tey man su ma jëloon sama téléphone ne xaaral ma woo jaara jéem koo ruube wala sa téléphone fay man li intention yi ma amoon dama ci échoué te pourtant loolu du dara leneen ak leneen tey jii nii may def bac tante amuma loolu échec boobu noonu damaa tante mais peut-être ñi nga gis ñu réussir ñëpp donc dañu tantewaat ba am na loo xamante ni moom parce que boo xoolee président États-Unis tey mu tuddati Abraham kooku tey boo xoolee parcours am dafa échoué ba tas. bi mu demee ba ci dernière carrière ci la mbir yi commencé tijjeeku. moo tax affaire yàlla suñu borom moo ko yor quoi. te échec aussi nit ki li nga war a def ko yàlla suñu borom leeral la li nga xamante ni moo ci des. ndaw ñi tamit dañoo nanguwul sonn de mooy li may waxaat moo ñëwaat rek. nangu nañ sonn non. loolu moom xam naa yow sa waay doo ngeen jàmm. non ndaw ñi dañoo nangul sonn te soo nekkee si réew yow nga ne damaa bëgg tekki faaw nga nangoo sonn. ndaw ñi nanguwuñu sonn te yow yaa ngi nii di xëy di liggéey si. ba pare nga ne ndaw ñi nangu ñoo sonn te ndaw nga. suñu nee ndaw ñi man ndaw laa nangu naa. mais suñu nee ndaw ñi yow xam nga ne sax du ndaw ñëpp moo ngi mel ni ma toog ne jigéen ñi baaxuñu. est-ce que jigéen ñëpp laay wax. non du jigéen ñëpp. waaye tamit ndaw yi bul jël ñëpp ne ndaw ñi comprendre nga chaque jour may la maa fi teewal ndaw ñi. petit ndaw yi nga xam ne man ñooy liggéey man ñoom laay wax comme genre Sadio Mané mii ci cag-cag. ñoom laay wax. bul ma jaxaseeg Sadio non dama lay expliquer man ñoom laay wax waxuma ñi nga xam ne dañoo xëy di tëdd nelaw. retardataire bi maa ngi lay siyaar. di la bëggee yéex nga ko siyaar maa ngi lay siyaar bu baax a baax. yéex nga ko siyaar foo ma siyaar la waaw. moom wax na lu am solo. wax na lu am solo waaye tamit ndaw ñi ñu ngi ci job bi ñu ngi ci liggéey bi parfaitement boo xoolee dëkk bi booy ñu ngi dugg fu ne waaye ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw comme la may waxati rek. ñoo jàppale wut booy yi yaa ngi wax léegi di souligner leen ne booy dañuy dem ci entreprise yi essayé waat te entreprise ñu ci bari jànguñu ñu ci bari ñu leen jëlee xam na leen jëlee tey man maa fi nekk chef bon am naa sama benn doomu bàjjan wala sama rakk la wala sama lii la jël naa ko indi ko ci entreprise bi ak lu mu mënti def jàng ak ñàkk a jàng ci boole yam place da nga koy jox ki nga xam ne moo ko yellool. loolu du Sénégal lañ koy wax. du Sénégal lañ koy wax. kon xam nga lépp. du Sénégal lañ koy wax si côté boobu noonu. fa la ñuy jaaree wax lan moo waral ñun sénégalais yi entre nous ñu soxorante suñu biir man ma jàppale étranger bi wala ma jàppale sax nit ku weex yi nga xamante ne dafa bàyyi dëkkam ñëw Sénégal moom moo ma gënal jàppale sama doomu réew moo ma gënal jàppale sama frère moo ma gënal jàppale sama dëkkandoo donc Sadio lan moo waral ñu soxorante suñu biir da ngay dugg si benn entreprise keroog souligné naa ko. fi ñuy fayee étranger bi par exemple 100 000 yow sénégalais bi ñu ngi lay fayee par exemple 25 000 ce qui veut dire que suñ ko doon fayee 2 000 yow 1500 ngay am moom suy am 100% yow 5% ngay am amaana sax li nga sa expérience yaa ko ëpp li ngay liggéey yaa ko gën a mën mais ñun sénégalais bëgguñu jàppalante suñu biir. waaw domaine boobu noonu la laaj moom dina ma xaw a lim parce que avec entreprise moom. xaw ma ci lu bëri. mais maa ngi nuyu kii nii colonel. si entreprise kese de loolu kay domaine yëpp la. daa wax lu am solo. mooy fi muy woonaan nañ ci nekk. ak quoi que l'on dise ak lu mënta nekk. lu mën doon nañ nekk si liggéey bi jàpp surtout benn jour sama benn tonton Omar Sëve mu nekk Marseng. ma ko seetaan benn jour bi wax mu ni mbir mi daal jom la quoi mais nag comme doomu aadama lu nekk ngi nelaw ci moom léegi luy nelaw ci yow yaa koy yee. soit nga yee jom bi dem di dóori waar soit nga yee leneen non mais comme li nga jëm a expliqué noonu ab entreprise vraiment dama ci kii nekk. Petit lan moo waral sénégalais ñu soxorante suñu biir ba jàppale étranger sax moo la gën a jàppale sa doomu réew. bon pourtant loolu am na si cag-cag maa ne ah. ma ne ko loolu am na si cag-cag maa ne ah. moo tax ma ne ko du entreprise. ndax parce que tey man bu may ñibbi yenn saay maanaam defuma ko mais dama koy jëlee sama bopp quoi exemple quoi xam nga réew moom boo joxee keneen exemple mën naa kii
tey damay xool bu dee taxi laay jël damay xool taximan bi bu doonee pël mooy gën a yomb de waaw foofu ah bu dee sénégalais la day metti Waaw. loolu la gars yi di wax léegi ci loolu noonu man dama jàpp ne ñu ci bari ci ñi nga xam ne ñooy clients yi wala ñi nga xam ne ñooy ñi nekk ci entreprise yi war a jàppale jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal man damay jàpp ne ñooñu bëgg ñoo jàppale maanaam ñi nekk ci réew mi ndax parce que man tey bu may jël tey cag-cag ma xam ne kii sénégalais la aussi tamit mu ngi carte d'identité am tey bu ma ko jëlee bu ma pertee sama benn affaire moom mii du rëcc mais tey ku amul kayit bu ma ko jëlee tey nga bëgg lu yomb ba tey nga am koo xam ne jël nga ko te amul kayit tey fan nga ko mën a jàppee doo ko mën a jàppee fenn ba pare tamit aussi tamit chef entreprise yi nga xam ne ñooy maçon yi et cetera nañ bàyyi bëgg lu yomb bëgg lu yomb defarut kër moo waral ñuy defar kër jékki-jékki ñu ne màbb na entrepreneur barki yonent bi an les entrepreneurs entrepreneur yi moom loolu. nañ bàyyi loolu tey jël ñi nga xam ne ñoo mën ñu mën exemple mooy booy yi nekk fii keroog maa ngi ko fi wax Kër Massar boo demee boo yaa ngi seeni peel ñu ci bari ay professionnel lañ toog foofu nga jël tey boo jàddee fii ñuy liggéey fii ci kii bi nekk fii chantier bi. chantier bi ne fii ñu ci bari amul sénégalais gisuma ci sénégalais mais loolu pourquoi loolu moom feebaru sénégalais yi la parce que man fu mu doon liggéey fenn gardiennage mooy soga bëgg benn entreprise bu nekk fii aéroport man maa ko doon chef de poste mais li ñu laaj si paiement bi dafa tuddoon ñu xaw a nañu yokkal mais dañoo mujj jël fa ay pël kese lañ fi jël ay booy ay étranger mais loolu léegi nag faute ñoom- sénégalais yi la. ñoom waaw sénégalais li muy wax ni faute sénégalais la moo tax sànq xale yi dañuy xeeb de. waaw mooy complexe bi may wax yéen sénégalais yi complexe bi may wax ci yéen sénégalais ñun yi dañuy xeeb. xam nga Ay- tey liggéey da nga koy jox akam tey ki nga xamante ne yow xool imagine toi tey benn immeuble li nga xamante ni moom la ci entrepreneur bi di gañe ñëw jox ko keneen kooku am keneen ku mu ko jox te joxante boobu noonu tey bu tey maçon yi nga xam ne ñoom ñoo fay nekk ak manœuvre yi fay nekk di ci xar seen tànk tubéy bu ñu fa nekkul woon loolu du taxaw du mës a taxaw mais kooku noonu tey war nga koo mën a jox gëdd boo xamante ni ak yooyu fay ko loo xam ne au moins donte mënoo koo fay sax mais nga fay ko loo xam ne dina seet xolam mais tey ki nga xamante ni tey mi ngi liggéey xam na ne carrément lii nga koy fay nii da ciy démerder rek mais du lu ko arrangé mu réclamer pour ngeen yokkal ko te mën nañ leen a yokkal liñ leen di fay mën nañ leen a fay triple bi te du leen wàññi dara colonel loolu dama la si dagg côté boobu du côté maçon kese xam nga ñun booba léegi si maçon rek la ñuy wax ay entrepreneur yooyu ñaata yoon nga fi gis professeur yi di grève ndax salaire yow ñun suñu joxul professeur gëdd kan lañu war a jox gëdd président su jàngul woon ndax dina doon président. waaw mooy li ma la wax rek. Corée du Nord mooy fi mu jógul fi mu doon président xam ne réew moom fi mu ne bokk na ci réew yi nga xam ne vraiment kenn ñemewu leen jamono ji pourtant ils étaient pauvres ay jamono biñ toogee waxtaan ne d'ici ay nangam di donc 20 d'années suñu réew mi nii war naa mën a jóge fii dem fële tey ñoom dëkk bi bépp dañoo dajaloo toog waxtaan jigéen ñi xamante ni ñoom japonais yooyu noonu am seen karaw yi gudd na ñoom ñu proposé ne seen karaw yi kat dinañ ko dagg jéem koo transformé importé ko ngir mu mën a dugal koom ci biir réew mi professeurs yi xam ne am njàng moom nit ab réew mënta dem sans l'éducation ñoom ñu ne d'ici 5 ans wala d'ici 10 ans dinañ jàngale te duñ ci fay duñ ci laaj salaire def ko te yàlla tax moo tax jamono jii fi mu toll nii tey réew moom noonu di Corée tey professeur moo fa salaire ministre mais loolu xam nga lu tax ñu am ko ñooñu dañoo déggoo ñooñu soxorante wuñ seen biir ñooñu dañoo nangoo jàppalante seen biir tey loolu ku idée boobu ku fi tegoon fii Sénégal da nga siy wéet. mooy li ma la moo da nga tax siy wéet maanaam pour professeur yooyu dinañ grève noonu ce qui veut dire que ne loolu mooy mën a tax ñu teg foofu wér ne réew mi ni tey pareegut pour dem parce que ñi nga xamante ni fa la mbir mi war a commencé éduquer gone yi donte jàng continue nag loolu dalay neex nga def ko mais boo nekkee xale war ngaa mën a débuter jàng xam au moins nga mën dara booy dem ci di xam nga booy spécialisé wu ci leneen kooku
say compétence nga développé foofu mais ba à bas âge moom jàng da nga ko war a def léegi ñooñu noonu tey professeurs yooyu enseignants yi fay ñu leen ñuy grève loolu tey te da ngay gis imagine toi tey boo duggee fi nga xamante mooy ay assemblée wala ci yenn ministère yi oto yi ñuy dawal ak seen lépp dañ leen yombalal leen mbir yi jox leen ay kër te yàlla xam na ne jëriñu ñu réew mi loo xamante ni vraiment ñoom ñooñu nga xamante ni mooy professeur yu kii dañ leen ko jël réew mi dañuy jël li nga xamante ni moom mooy li nga xam ne farata la ñu jël ko tege ko ne le jël suna valoriser bu ma nee suna sax jël loo xamante ni amaluñu benn njëriñ valoriser ko teg ko foo xamante ni vraiment da ngay rebat moo tax réew mi daal billaay moo tax ñu bëri non nañ ko wax te dee rek ñu bëri dañuy naan Sénégal réew foo la ñu bëri jamono ji moom la ñu parce que fookat yi ñoom ñoo fi ëpp xaalis ñoom ñoo fi dawal oto yi gën a lis pourtant yow am na ñoo xamante yaa leen gën a jàng téeméeri junni yoon te kër ga ñu nekk sax bokkul ak yow fa nga nekk salaire ba ñuy laal chaque weer bokkul ak yow la nga noonu la Sénégal di fonctionner jamono ji ñiy sonn dañuy xëy di gën a sonn mais ñi nga xamante ne nii amal luñ ñu njëriñ comme ni nga ko waxee ñoom ñooy xëy di gën di nekk si ko avec ça Sénégal nan la mën a dabee koori Sénégal nag moo warul fonctionner noonu xam nga nan la war a fonctionner tey ñi nga xam ne ñu ngi liggéey gëm seen bopp di dóor waar ñooñu dañoo war a am xaalis yaa ngi dégg tey benn exemple rek xam nga sànq ñu ngi doon wax ci maçon aussi tamit tey mënoo dëkk ci banlieue bi ñëw fii ba Dakar fii war a def journée 3000 tey déjà Géejawaay ak exemple rek Géejawaay wala Pikine foo mënti jógee ñëw fii def aller retour déjà xaalis bi jeex na xaalis bi jeexul dañoo yokk xaalis bi jeexul léegi kon kooku bu toogee war a jàppale yaayam ak papaam nan leen jàppale non réew mi dafa metti loolu moom kenn man sama werante ak yow foofu du fa egg ndax man damaa nangul ni réew mi dafa metti léegi nag métit boobu ci ngeen war a profité ñu waxtaanaat liggéeyaat sangaat réew mi ndax réew mi daa laajaat sang moo tax ma ne la problème soo ko jàppee problème si problème ngay dëkk yaa ngi dégg yow déjà professeurs yi nga xam ne ñooy jàngal xale yi pour ñu mën a am dara seen bopp yi fay ñu leen loolooy lan grève yi bëri nga dem fay ki nga xam yow bërki démb rek lañ jëndal ñi nga xam ne ñoom fee lañ toog ci ensemble ba ñu jënd leen kenn ku nekk oto 50 millions man mi nga xam ne sax pauvre laa yor ma bu ma déggee loolu sama fit bi nu muy def dañoo war a investir si dëkk bi xale yi mën a liggéey waaye suñu nee investir si dëkk waxuma leen ngeen tabax rek xale yi ñëw nga leen di fay ay salaire yi ñëw xale yi dañu leen war a fay salaire yoo xam ne dañ ci sentir seen bopp noonu kase ngeen mën a def loo xamante ne xale yi dañ sentir ne ñoo ngi si yoonu tekki yoon bi laa wax de waxuma leen tekki nañ mais moo ngi si yoon bi man contre ma ngeen di génn di dem si beneen réew de parce que li ngay séntu sa réew soo ko gisul am nga droit dem feneen mais si ban anam donc yoonu tekk bi soxor boobu noonu si côté professionnel lañ si wax mais dinañ ñëwaat si beneen côté boo xamante ne nii dañ koy dund dans la vie de tous les jours te kenn du si wax mais loolu xam naa si deuxième partie bi lañ koy wax d'accord nga ak man tey d'accord ma ak yow ba léegi man rek yox la si deuxième partie bi lañ koy wax alors mbokk yi dañuy jàll si seen rubrique sport ak colonel leen par série penalty yi donc vraiment dama jàpp ne équipe moom boo ko mënee da nga ko dóor ci biir match bi donc gàcce ngalaama suñu gaynde yooyu inchallah donc voilà tey jii nii Ligue des champions am na ak suba donc tey di le 28 ak demain aussi le 29 Ligue des champions day daal di am nga xamante ni tey mooy ca kii yee ñu war a am donc tey moom xam naa kii bu répliqué sport bi yaatu na loolu moo doonoon actualité du sport colonel ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah ndax nee naa la saa su nekk li nit ñi di xaar rek nga leen di indil actualité la ñu wax parce que loolu moo nekk actualité lu nit ñi di xaar rek nga leen di indil kon ñoo ngi leen si jaajëfal bu baax a baax mbokk yi di leen fàttali ni yéen a ngi seen émission si laa bokk émission bi nga xamante moo leen di informer di leen divertir waaye di leen indi li leen di soxal ak ay thèmes yu am solo waaye ak ay kàngam yi nga xamante ne seen xam-xam day màcc lool si li ñuy waxtaanee tey ki nga xam ne moom la ñu invité moo di Sadio Mané cag-cakër ki nga moom mooy le champion des cag-cakër ku li cag-cakër moo la mën moom la ñu dalal tey di waxtaan thème bu am solo muy yoonu tekki avant ñuy continuer may nuyu de passage ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre si internet bi muy suñu mbokk internet ñu ñuy suivre direct si Facebook bi rajo Baobab ñoo ngi leen di jaajëfal ummi ma petite cousine d'amour gis naa sa kër yu bëri yi merci à toi alors yoonu tekki la ñuy waxtaan sànq dama leen si deuxième partie bi wàllu soxor bi yaa ngi may ree rek dee ma ree xam naa sama fang sa nga dootoo ko defati demal yoonu côté soxor bi sànq ba léegi si côté professionnalisme la ñuy waxtaanee nee naa la yoonu tekki yàgg na moo tax sànq ma souligner patience
gudd na metti na lëndëm na tekki yombul de pour nga am ko ci anam bu lew faaw nga nangoo sonn faaw nga nangoo xaar mais est-ce que xam nga ni la plupart des jeunes li tax ba léegi mënuñoo atteindre seen objectif li tax ba léegi mënuñoo am salaire bu baax li tax ba léegi mënuñoo am liggéey bu baax dafa commencer ci famille yi soxorante bi dafa commencer ci biir famille bi liggéeyante bi ku ne xam na ni Afrique mystique dafa bokk ci seen culture donc famille yi téye bi nga xamante ne nii ñoo ngi koy téye jeunes yi pour ñu bañ a tekki rien que ku nekk day wax sa morom bëgguma sama doom raw kii bëgguma mu raw sama doom wala xarit yi ci suñu biir ñu neen kii mënuma raw bëgguma mu raw ma ba mu jaral leen ñu dem ci sëriñ yàq leen ba kii li mu sumboon du mujjee sotti Sadio. waaw famille yi comme problème entre famille yi daa complexe. parce que chaque jour nga dégg ci ay divers problèmes yoo xam ne du benn. surtout nga nekk ci kër nekk ak say doomu baay wala sa yeneen dëkkandoo peut-être nga nekk ci benn semaine bi am na ñoo xam ne bëgg nañ nga dem am na ñoo xam ne bëgguñ nga dem waaw ku ci nekk nag ni muy def ba daaneel rek ci lay nekk. noonu laa ko jàppee moom. loolu rafet na Petit. famille bi jamono ji mystique bi nu mu bëree Sénégal même si bërëbu liggéeyukaay da ngay am sa liggéey ba si cag-cag bi sax parfois di nga ñëw sa moto fekk fa xaatim. day suy. wala ñu suy faay. day suy. lan nga soose. man séeréer. man séeréer laa. yombul ñu jàpp non day suy sama mbokk séeréer la day suy. yombul ñu jàpp la aaral sa bopp. mystique bi nu mu bëree jamono ji Afrique. d'abord en particulier fii si biir Sénégal. ñuy soxorante suñu biir que ce soit si kër yi wala si bërëbu liggéeykaay avec ça est-ce que ndaw ñi mën nañu tekki. non loolu bul ko jox ndaw ñi kese loolu ñëpp la. est-ce que nit ñi mën nañu tekki. waaw kay ñëpp la ndax famille boo waxee famille rek paa baa ngi fa mère baa ngi fa et cetera et cetera. maanaam loolu ñëpp la. xam nga loolu dinaa ci wax loo xam ne tey réew mi ñu ci bari mooy yàqamti bi. ba pare tamit diw bu mu raw diw. yow sàkkoo diw de yow dañ laa sàq indi la ñu sàq diw indi mooy la ma waxoon sànq baaraam yi tolloowuñu ku ci ne yàlla dalay jox ak heure ba mu la koy joxee yàlla joxagu la doomu kee la jox bàyyil doomu kee ku la wax doomu kee warta mën a jàppale sa doom pour mu mën a am yàlla jaaralewul doomu kële ki nga bëgg a liggéey doomu kee nga bëgg a liggéey yàlla est-ce que jaaralewul yow sa doom wërsëgam ci moom léegi bu dee da ngaa liggéey kay est-ce que wërsëg kooku dina jot dina yéex de. trop waaw kon nañ bàyyi xel ci loolu. nañ bàyyi seen dof-dof li ñuy dof-doflu di jël dem ci maaraay di rey seen bopp xam nga luy wax ji fii yàllaa fi ne yaa ma dégg tey boo demee ci maaraay gën naa nga dem muslu garaawul muslu daa baax ci doomu aadama ndax parce que làmmiñ ni bari na ku ci nekk li ngay wax da ngay wax sax ci nit te xamoo ko. loolu yëpp muslu la waaye dem di yàq nit moom baaxul bàyyi leen di yàq nit ñi di la am lu may wax. du si famille kasi ba si. man de xam naa ko booy yu bëri ñu ngi si yàqu ñu ngi si sànq moom. surtout mara yi nekk si TikTok bi di jox booy ay turi yàlla yoo xam ne man xamoo bu ñu koy jëlee booy nekk si. de wér da ngay booy bu si wér da ba doon xamante ne. man de wax nga dëgg de man fan yii maa ngi jël ay wéru de fan yii baa du ma jéggi-jéggi rek mooy loolu. bëri nga si morom. man de dama leen gëmul moom. am na ñu si wax dëgg la am na ñoo xamante ne dañuy joxe ñaan. pour ñu kii ay nant lañ ñu nekk TikTok bi. ay client la ñu bëgg. non seen wax dañ koy probabilité la ñuy def. duñu wax góor duñu wax droite. léegi yow xale bu nekk yow boo amul déglu bu baax bi doo xam kii lan lay wax day après bu dee non di waxoon na ko waxutoon dara. dafa ñëw rek xaw a tollale affaire bi nii rek léegi bu demee gauche ngeen ne dem na gauche dem na droite ñoom ñëpp kenn xamul si dara ñu si xam dara ñu ngi toog ne patt seen loxo yi. dëgg la. mooy comme liggéeyante bu ngay wax noonu kii wax na si la am solo. mooy que doomu aadama bi yow tey mu nga nekk si kër gi ma nekk si ñun ñëpp ñuy liggéey ku si nekk di liggéey sa morom pour bañ mu dem yow peut-être comme kii lu ma wax 1000 francs bu la kooku ku ngay liggéey 1000 francs bu mu la war a jox peut-être moo doon sa caabi xéwlu àdduna yàlla si moom la ko jaarale benn 1000 francs boo dee mën na doon mooy sa source après mooy ubbi sa lépp léegi kooku boo ko liggéey yow kan moo lay jox luy ubbi sa lii kenn du la ko jox moo tax nit ñi tam war nañu sensibiliser nit ñi en plus borom entreprise yi nañ def réintégration ñu dugalaat jeunes sénégalais yi d'abord sénégalais yi ba pare soo ko indi jëleen parce que yow jeune boo xam ne mu ngi Sénégal mu ngi ni biir Dakar boobu yor sambram
xam nga day loué. mais bu ñu bàyyee ko àll ba ñëw dañuy loué chambre bi nga yor ñu war laa fay 70 000 yow boo fayee location fay sa nourriture fay say déplacement est-ce que doo leb. jeex na doo am looy kooku yónnee. moo la gën a yokk si pauvreté bu nga nekk parce que yow dépendant ngay doon à chaque fois doo mën a def leen parce que da nga naan xaar ma xaar mois bi dee dinaa jotaat lii encore. mais yow doo mos a dem fenn kooku mooy gën di dem rek yow ngay gën di wàcc. doo am. te sooy xool sax suñu kàngam yi ñu ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee sage nee nañ képp ku doon dépendant rek jàppal ni tu n'as pas encore réussi ta vie maanaam képp koo xamante ne yow ba tey yaa ngi dépendre si nit yow tekkee goo lan mooy tekki mooy koo xamante ne ni dem na ba li nga yor yaa ko moomal sa bopp maanaam nga créer sa benn petite entreprise wala nga nekk si jaay boo xamante ne ni say marchandise yaa ko moomal sa bopp yaa jënd amoo kenn koy verser loolu ñoom moom la ñuy woowee tekki. donc dépendant boobu la moo tax jusqu'à présent day metti pour mu dañ Sénégal ndax li ñu lay fay wax dëgg fa yàlla mu amoo lenn loo si mën a épargne dund gi dafa cher. li nga war a yónnee parents yi li nga war a fayee location courant ñëw ndox ñëw loolu yëpp balaa nga koy def ba pare soo ko defee presque soit salaire bi du ko mat wala doo am looy épargne avec ça tu seras toujours dépendant on se dit la vérité. moo tax Sénégalais bi tey bu ñëwee nga jël ko muy liggéey. dana la laaj nga yokk parce que. étranger moom bu ñëwee. am na ñoo xam ne bloc la ñu dëkkee duñ fay location. ku fay location fayul courant fayul dara kooku mënta bëgg koo xam ne day fay lépp nga bëgg koo boole fay ko même prix bi ngay fay kooku noonu du ko nangu. day metti après nag moo tax fu mu toll nii liggéey yëpp booy ñoom ñoo ko yor étranger ñoo ko yor. sénégalais boo xam ne booy bëgguñu liggéey waaye ñoom it ñoo bëgg a jàppale booy. parce que bu ngeen tollee kii di fay ak ku dul fay nga leen boole même prix. donc kooku jàppale woo ko. merci Sadio Mané. loolu bokk na si li nga xamante ne nii mooy waral sax xale yi di fipp di dem à l'extérieur comme que amuñu moyen yoo xamante ne nii mën nañ koo jëndee billet visa bi moom pour nga am ko dama koo jëlale moom pour ñu jox la visa moom dama koo jëlale problème mu visa yi bokk na li tax xale yi di jël kii am na xale yoo xamante ne yow li ngay jëlee gaal gi mën na jënd billet am na ñoo xam nga la mooy seen problème visa pour ñu may leen rendez-vous bi rek pour nga am ko xam naa koo xamante ne nii équipe la waroon àndal ñu dem jouer ji à l'extérieur mais la moo leen tee waa ambassade ñu gis nañ date bi de dañoo bàyyi ba jour bi ñu jàpp rendez-vous bi pour jox leen seeni visa mooy jour bi nga xamante ne nii date bi ñu waroon am match bi passé na mais avec ça nan la xale yi toogee si réew mi xam nga loolu tamit lu ñuy jooytu la xale yi li ñuy jël gaal gi nii wala ñuy jël yoonu suuf bi ngeen nekk di kaas soo leen di teggi dara teg leen fa dara di leen teg si loxo xale yi lu wóor bu fekkee bëgg ngeen ñu toog côté familial bi côté proche yi côté entreprise bi mystique bi nga xamante ne nii am na si waral ñun tamit ñuy gën a dellu ginnaaw. wax si waaw soxna Diarra donc damay nuyuwaale un ami. donc boo xam ne vraiment ñoo defandoo lépp donc mi ngi jamono ji ñuy tembe ma nga États-Unis maa ngi koy nuyu de passage Yankoba Diop sama waay la maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax donc tey cadre liggéeyante boobu ngay wax noonu damay indi rek benn anecdote tey série sénégalais yi nga xam ne mooy am tey am na ci bu tudd donc la graine du pouvoir boobu noonu c'est une illustration parfaite ci li ngay xamante ni moom ngay wax nii parce que boo xoolee boo seetaan épisode yooyu rek da ngay xam ne carrément réew mi nii te loolu la Sénégal yi di dund actuellement nii ndax tey boo xoolee ki nga xam ne tey maama ma ko yor suuf mu jàng ba am xam-xam tey maam ji xam ne carrément kii yi bu ko confier mbir mi war naa mën a dem ba prospéral famille bi ba ñëpp mën cee gis seen bopp ñu taxawal seen i entreprise ci maanaam ba maam ja génne àdduna tey nijaaya wëlbatiku jaay suuf soosu rek lu ngir toroxal ko ak soxore ko soxor boo xamante ni donc ñooñu noonu tey soxore nañ ko de mais xamuñu ne carrément seen bopp la ñu soxore parce que imagine toi tey ñu bokk même famille tey nga am xam-xam boo xam ne tey mën suuf si nga xam ne moom la ñu suñuy waajur suñuy maam bàyyil mën nga cee def loo xam ne mën ça peut nous rendre prospère ñun ñaar ñëpp man ma wëlbatiku jaay suuf soosu mu niil donc ce qui veut dire que ñun fa ñu waroon a egg tey jii nii te nga waroon ñu faa eggal ci li nga xamante ne mooy mbay ñun dañuy daal di dellu ginnaaw parce que foofu noonu duñ ko mos a egg loolu noonu mooy soxor tey nit ki soxor di nga dem ba yow ci sa bopp ngay lor yow mi nga xamante ne yaa soxor sa bopp ngay lor dëgg la de da ngay def mbir jàpp ne kii carrément kii dama koy soxoree dama koy liggéey wala ma koy def nii
alors que moment bi ngay def loolu yow ci sa wàll bopp yow sa bopp ngay gaañ te xamoo ci dara. billaay wallaay. moom la yow moom la petit di doon souligner léegi. ki nga xam ne tey yàlla suñu borom sa wërsëg ci moom la ko jaarale. dool bëti bu di ko liggéey. donc sa wër liggéey ko. yéenay ànd dellu ginnaaw. loolu devise Sénégal yi nañ ma jéggal si loolu la plupart xaaj bi yëpp loola du ma dem te doo dem. yow moom nga dem ma bañ a dem moom ko gënal loolu lañ kii moo tax ñoom sóoraale wuñ ay sama wërsëg mën na jaar si kii de xam nga mag ñi dañu doon wax naan topp yoonu ndaw du gaaw xaar dafa baax patience dafa baax nangoo sonn dafa baax waaye nag jamono ji gars yi dematuñ philosophie la lañ dañuy topp seen ndaw loolu olof la mag ñee ko wax te topp sa ndaw lu ñaaw la maanaam yàkkamte boo xamante ne nii bëgg nañ am liggéey boo xamante ne nii kut ko kut xaalis bi day teew duñ fi nekk di xalaat problème lu te ñu bëri sax li tax ñu dem si côté liggéey yooyu salaire yu néew yi da siy ñëw duñu xalaat problème loyer duñu xalaat famille bi ñoom tout le temps dinañ épargne dinañ am seen i étage dinañ dawal seen oto mais si lan dañoo topp seen ndaw dañoo topp seen naf si bakkan maanaam xaalis bi nga xamante ne nii ñoo ngi koy gagné ba tey dañoo nekk si yoonu tekki si anam bu leewul la drogue bi ñu si bëri si jeunes yi jamono ji ñi fi am xaalis ñu bëri Sadio drogue bee leen ko may waaw drogue bi. surtout jaayam yàmbaa bi. waaw bëri nañu may xaalisam. dégg nga loolu. mais man lu ma kii mooy bi ñu dalee wax ba léegi si mbiram tekki bi. li ma si gën a neex mooy que base wuñ lépp ci waxuñ sax lu jëm ci état bi mais état bi comme ñoo war a jàppale ndaw li mais loolu foog ñu dugal ko ci non day dugg. waaw parce que boo xoolee muy ministre yi wala yenn DG yi lu ñu leen di jox pour ñu dem xoolu ndaw yi si terrain bi duñ ko def. duñ wàcc si terrain bi dañu xool benn ab. nu mu tudd wéykat yi wala genre yooyu noonu rek bàcc leen ko ñu dem toog. xale yi loolu la kii doon souligné nekk si biir kii bi di lii. dafa am exemple comme si moto yi gars yi joxe nii état bi xam nga dama ko dégg nag ba tey gisuma ko te gisuma booy boo xam ne dañ ne jox nañ ko moto yi ñu ko joxuñ ko booy xamu fu ñu ko dugal léegi comme nag bu dee mu ngi jàppale jeune bi naka lay jàppale jeune bi boo ko bëggee jàppale ngay wàcc si terrain bi ñëw xool ba booy bi lan lay dund. soit bu dee cag-cag bi nga ñëw si arrêt boo dem di nga fekk booy bu dee si ambulant bi nga dem si marché yi mais boo toogee fu nga toog jox ko benn koo xam ne ni moom xaw ma da koy jël rek waaw jaaykat ko waaw da koy jël jaay ko da koy jël rek lekk ko après jeunes yi nag kon dinañ frustré après ku amatul yaakaar nag foog nga uti yaakaar feneen waaw boo gisee mbëkk bi tamit mun naa wax ne lu ci bëri loolu la parce que mun na boo demee ba xam ne yow gis toog foo xam ne mën nga fa appuyer pour dem boo gisee leen yow mu nga dem parce que gaal boo ko miinee doo ko ragal man def naa fi la tournée may nekk Mbour si gaalu Assane Gueye dama daan def fi la tournée parce que dañu dema si yàgg gaal gi sax mooy gën a wër oto yi léegi nag ku miin loolu noonu bu demee ba xam ne géej gi amatul dara wala gisul benn espace kii bi pour mu dem ci comme naan benn kaasu ndox mais peu importe Sénégal nu méttee est-ce que gaal gi solution la non ak danger yi si nekk yëpp waaw xam nga am na loo xam ne lépp tolluwaay la parce que booy yi dem ñun ñu ngi ni demuñu mais lépp tolluwaay la nit ku nekk xam nga bopp yi duñ benn nit ñi tamit comme ni nga waxee dañoo ragal échec am na ñoo xam ne seen xaw ma si problème mu am bu fort la ak bu faible yooyu noonu taw nga man sama genre gi man j'ai pas peur de rien waaw man moom parce que da nga am motivation xam nga ñun li ñuy wax ni yëpp day tourner waat si li ñu waxoon donc parce que yow da nga am motivation mais dëkk bi lu mu metti est-ce que mbëkk mi solution la parce que dama dégg si sa wax nga ne soo miinee ndox mi xaw ma doo ragal gaal. non te dina dem ba benn moment boo xam da ngay jàpp ne sax gaal gee gën a wóor. tëli bi mooy gën a wóor. ça dépend si période yi nga demee. man bi may filaat ma nekk si gaal yi dama tëdd nelaw si kii mënuma lay da nga koy miin. moom yoonu Espagne bi. non doo ko def muy dara. ndox mu sedd. vague yi lépp da ngay dem ba miin lépp géej gi laajal bu mool yi. géej gi moo gën a wóor. léegi yow pour yow. ñi sonn si réew mi kon mbëkk mi solution la si ñoom parce que li ñu bëgg si réew mi amuñu ko yoon la ñu aw si géej gi man damaa bëgg mu leer parce que nit ñi dañuy seetaan dañoo bëgg lu leer. waaw c'est vrai xam nga fànn bu nekk rek dañ koy expliquer comme ni mu demee. loolu la mbëkk mi ñuy dem man ni ma jàppee ne loolu tax ñuy dem loolu la man mbëkkuma maa ngi toog am lu ma jàpp ne fii laa mën a jaar ba yegg fa waaw parce que même bu dara am na booy topp sama gannaaw yoo xam ne man maa créé sama groupe mu doon ñu tuddee ko lan solution tey bu mënoon naa la ko génneel fii preuve kon booy am na lu ñu yaakaar ci man kon boobu man du ma dem toog nii rek dem mbëkk noonu dem déedéet damay nekk si li ma war a nekk
d'accord naa ma dajeeg bonne volonté. d'accord naa ak yow d'accord naa ak yow côté boobu moom foog ñu taxaw si d'accord naa ak yow nee nga yow sa point de vue nga wax yow xam nga demoo mais ragaloo dem gis nga léegi dama laa ne question bi mooy loo sonn si réew mi dëgg la métti na mais est-ce que li ngay taa par exemple cag-cag bi est-ce que nga liggéey si cag-cag bi ba am loo mën a lijjantee say billet defar say papier ba mu baax dem aw si yoonu avion bi gënul nga ne ma ragaluma mbëkk mi soo demee ba jël décision dem rek nga jël yoonu géej gi. man moom bu ma amul bu légal du ma dem. mooy noonu kon loolu mooy mbëkk mi du solution. non man xalaatuma ñu bàyyi di wax sa bopp rek. Sadio kii moom moo fi toog léegi ne la visa léegi moom da ko classé ne le. waaw waa kon visa sax li ci gën a metti mooy. kon. da ngay am ñu utal la rendez-vous lépp nga def joxe ñu laaj la ay 100 et quelques mille. yoo xam ne ni yow wóor na la ni buñ demee ba résultat bi war a génn ñu xool ndax may nañ la mayuñu la yow da ngay ñëw sa passeport ni mu demee woon noonu nga ciy jotaate. dégg nga perte naxee mbaay. ci néew du doole mbaay lay doon. mais mbëkk mi du solution. ma ne ko ci néew du doole. mais yoonu géej gi du solution. waaw di migré ji. yoonu ndox mi ça dépend. du solution. non xam nga ñi siy dee dafa bëri. waaw boo ne yoonu géej gi du solution mais koo xam ne dafa miin géej gi. kooku mu mbëkk du dara ci moom. bàyyi ma miin géej non moom journée bi bu xëyee dugg na si ndox mi yow yaa toog fii. ñaata nit ñoo miin géej gi dee si géej gi. ñaata nit miin suuf gi dee si suuf gi. bon kii maa ngi dégg nga naan sànq dem ci gaal yi. risque la mais Sénégal lépp risque la. ba nga jugee si yow dèjà sax léegi da ngay toog sa kër sax jékki-jékki balcon bi màbb wala bâtiment bi màbb du risque yaa ngi ci risque nga nekk de waa kay yow ba nga juddoo nga nekk ci risque. mais du ma yaa ngi dégg waa dégg ma ñëw rek dégg ma ñëw rek ba nga juddoo nga nekk ci risque tey saa yi mit dawal moto ci risque la ne. dawal ko oto bi ak lu mu oto woo ci risque la ne. ku nekk ci gaal gi ci risque la ne. et cetera et cetera comme boo fi jëlee yëpp ñooñu ñëpp ci risque la ñuy doxee. ki nga xam ne sa xel waa déglu ma ñëw kii xam nga ne mu ngi lay wax ne la moom daa miin gaal gi. miin na ko tey bu ko neexoon tey maanaam neexagu ko ndax parce que daa am ñu nekk ci ginnaawam. te bëgguma mu neex ko. daa xalaat ne daa am ñu nekk ci ginnaawam yaa ngi dégg mais tey yow yaa ngi ne visa tey déjà daa metti te loolu ñëpp xam nañ ko. ku ci ne fii doo toog nga laaj nga dem nga xoolal déjà yow néew doole bi man mii di liggéey journée 3000 bon nga laaj ma ne non damaa bëgg a dem tukki bon indi sama lépp indi sama passeport tey nga ne ma visa waaw da ngay indi 100 nangam mille may nekk ci maçon bi wala ma nekk ci carreleur bi wala may dem di manœuvre et cetera nekk ci loolu di am ay journée 1000 francs wala journée 3000 dagale ko ba mu nekk 150 000 léegi tey bu ma la ko joxee tey nga tas sama yaakaar lu may def. foofu tamit ñuy bàyyi xel yooyu. nañ ko def foofu ñuy bàyyi xel yooyu. nañ ko def parenthèse. te loolu visa yi dajale sa ay 100 et quelques mille juste pour am visa da ngay dem sur 100 10 yi ñoo ci am visa. dégg nga loolu moom yeneen 90 yi. mais xaalis lañ koy perdre. loolu yëpp dafay revenir si dëkk. mais loolu noonu. petit waxtu wi. yow buñ la mayut visa au moins war nañ laa mën a bu dee 80. ñu retourné waat xaalis joxaat la ko. waaw loolu yëpp dafay revenir si. man du ma jël risque boobu. d'accord loolu yëpp dafay revenir si. boo ko jëlee gaal gi ngeen mujjee jël. waxtu bi. point. loolu yëpp dafay revenir si dëkk bu metti bi mais damaa bëgg yéen ñaar tamit ku si nekk ngeen laal si côté xale yi nga xamante ne gaaw a yàqamtee tekki moo tax jigéen ñi moom ñoo ngi pasaree seen bopp ñun amatuñu valeur chaque jour ma wax ko. di gagner l'argent facile ñun jamono ji suñu moyen looloo si nekk nanguwuñ sonn de nanguwuñ comme ni parcours yi nanguwatuñ ko am ñu l'essentiel na xaalis bi ñëw l'argent facile boobu rawatina ñi nekk si tête bi di ñu si encourager di ñu yóbbu ay Dubaï di ñu financer di ñu jëndal kii loolu tax na ñun léegi fu mu yombee rek lañ koy kii xale yu góor yi xaaj bi yëpp ñoo ngi nekk si jaay drogue bi ñoom itam côté boobu ma bëggoon ngeen ñëw si wàll ndax mënuñoo wax yoonu tekki te duñu laal côté bu sensible boobu noonu balaa ñoo tëj. xam nga soxna Diarra. l'argent facile. loolu ça n'existe pas parce que wala fi mu lay mën a yóbbu ci ñaari yoon kese la mën a jëm. muy soit la prison ou la mort. kaasoo nga ci jëm wala nga dee ci xaalis bu yomb moom. tey la preuve samedi bu jotee ci Ndakaaru fii nii ba jant bi soox ñu dem ay 23h minuit nga dugg ci mbeddi Ndakaaru yi da ngay mujj yéemu ci yàlla da ngay jàpp ne man fii nii Sénégal laa nekk
réewu ñoom Cheikh Ahmadou Bamba réewu ñoom Maam Alaaji wala man fan laa nekk nii keroog maa ngi supporté benn kilifa mooy kii yooyu is bu yooyu kilifa la nag daal ñooy daw ba ci digg bi mu gis benn xale bu jigéen xaw ma seen kii yooyu yu gaay kii yooyu musol mini faa bi dafa yuuxu mu leer ma ne kii dégg vraiment réew mi daal réew mi sooy fii mooy Sénégal nañ ko gérer fii mooy Sénégal petit yow côté boobu du ma la si laal parce que day gudd léegi petit ban message ngay lancer jeunes yi pour ñu mën a réussir seen vie ban message ak Bon. parents yi ak état bi bon damay retourner message bi mooy retourner waat tuuti ci question bi nga laaj kii colonel dama ci retourner tuuti message bi loolu lay doon bon yàqamti baaxut yàqamti dañ na yàqule te bu dee xaalis bu bon yomb na fii ñun ñëpp mën nañ ko am ñun ñëpp xaalis bu bon xam nañ fu fal la xaalis bu bon am buñ neexee ñu dem fa mais nit ki doomu aadama maanaam tey même yow nit ki yow mi nga xam ne amoo sax jomm nga maanaam yow rusal sa ñoom yaay ak say papa say waajur ba suba duñ la xool ne ah kii diw de moo fi indi woon xaalisu nangam maanaam gars yi nañ retourné wu waat defaraat seen xel yi defaraat seen xel yi weesuwul yàlla mooy maye comme na ma ko waxee woon sànq yéen a ngi liggéey waaye tamit seen liggéey bi xam ngeen ne baaxul mooy dorog dañ ko tere ak prostitution baaxul jigéen ñi aussi tamit gëm leen seen bopp am na seen yeneen moroomu jigéen ñi fi tëj ay place ay Muna boutique ay Rams boutique ñooñu ñëpp tëggi seeni boutique waaw ñooñu la dafa mu am solo comprendre nga. pub bi soo paree dama koy fay garaaw naa la jox 100 francs yaa ngi dégg ndax dëkk bi daal dëgër comprendre nga ñooñu noonu dañoo gëm seen bopp looloo waral ñu dem tëggi seeni boutique waaye bul bëgg lu yomb ba tey nga bëgg koo jàppee ci góor wala tey comme li colonel wax dugg biir Dakar sol li nga xam ne moo la neex pour nga mën a ànd ak góor baaxul xoolal bul fàtte ne suba dañ laa war a takk billaay wala bul fàtte ne suba xam nga sax léegi góor ñi bañ na ko sax ba léegi xoolatuñu ndaw sax booy sëy ndax parce que bëgg rek moo fi am léegi de bëgg waaye xoolatuñ seen ndaw yi de wax dëgg nag si li nga wax nii dama la si kii invité woon nañ ma benn rajo bu mag nag laa wax Dakar ñuy waxtaan si genre thème yi mu laaj ma si question boobu affaire ndaw léegi may soññ xale yu jigéen ñi ne dañoo war a téye seen bopp ndax xam nga jamono ay maam yi dañuy wax naa xaw ma càkk ba sa maam soloon xaw ma summi ko moom lañ la solal parce que dangaa téye sa bopp présentateur bi xam nga lu ma wax en direct de mu ne ma jaaro loolu amatu fi nga wax loolu si rajo bi léegi xale jigéen dañ naan kon lii amatu fi donc am nañ droit fooyee suñu bopp wax na dëgg càkk bi la gisatuñu ko parce que gisatuñu ko xaw ma man maa féete ndaw waaye càq boobu man moom laa lay wax ni amatu fi dafay amatul suñu parents yi ñooy dem ba ñuy encouragé ngir ñu indi xaalis si biir kër gi càq boobu fan lañ koy gis nga xam nga luy seen càq léegi mooy seen yooyu ngeen di tegle nii muy mel ni mburu làmb yooyu seen i càq Sadio ban message ngay lancé jeunes yi parents yi ak état bi rawatina aussi yow cag-cag métier bi nga xamante ne si nga nekk ban message ngay lancé policiers yi yéen ñaar policiers yi si kaw télé bi ak sa moroomu cag-cageur yi waaw policiers yi moom lu ma leen di lancé mooy ñu dawal compréhension bi ak ñun parce que ñun ak ñoom ay frère lañ buñ wàccee ku si nekk bu wàccee ñun nee nañ toog naan caañ ba may ñëw nii rek sama copain daam policier la ñoo ànd ma ne ko maa dem defi émission kon comme ñu ne ñoom ñoo bokk lépp nañuy jéem a toléré waaw di bàyyi yenn quoi te bàyyi chaque fois jàpp rek moo bi ñu lay jox koo xam ne yorul dara naaj bu tàng mu gëti jox la lu des si poosam nga koy lekk yow est-ce que di nga ko lekk mu nekk à l'aise nañuy jàpp la ñëwit ni comme dawal compréhension foofu noonu ma ñëw si jigéen ñi comme ni nga wax noonu mooy clandestin yi man des fois damay am le cœur meurtri bu ma leen xoolee parce que damay gis jigéen ndeysaan xol bu baax lay am mais si métier bi la nekk comme noonu mais bu la expliqué lu waral loolu noonu lu tax mu dugg ci loolu barki Sëriñ Tuubaa sa yaram day daw parce que nit ki moom mun nga gis li muy def mu bon nga koy xas mais au fond xamoo lan moo nekk si gannaaw moo tax lu may woo appel nit ñi ku mënta doon les bonnes volontés nañ di jàppale jigéen ñi ñu am si liggéey bu ñu jàpp de même que même góor ñi ku si am si lu mu jàpp rek daa yaakaar naa yoon boobu di si nekk waaw parce que jigéen dafa bëgg teraanga dafa bëgg mel ni moromam bokk la góor
sama genre yi xam ne ñoom never mind seen yoon nekk si dara man amul lu ñu mënu wax man ay yooyu sonn lu ma jigéen bu takkul or takkul lii pour moom sax du nekk à l'aise ak moromu jigéen pose xef voilà pose ko mu am jaara bi dégg nga moo tax ñooñu foog ñu leen di bàyyi xel di leen jàppale di leen soutenir en plus plan psychologique encore di leen waxtaanal pour jéem leen a delloo si encore parce que ñu si bëri kenn du waxtaanee parce que ñoom sax mënuñu waxtaan ak ñenn ñi parce que boo leen comprendre rek mënuñu wax ak yow lu yàgg d'accord macha allah képp boo xam ne bonne volonté nga dama lay ñaan boo gisee képp xam ne jeune la te bëgg liggéey muy góor di jigéen ngir yàlla na nga ko jéem a jàppale mu am si lu mu jàpp yaakaar nit bu amee si lu mu la góor rek li ñu naan góor day góor si dara ku góor si dara yaakaar naa di nga mën a téye sa bopp xoolal jaare cag-cag maa ni laay waxal rek maanaam dama koy soññaat rek mooy li ma la doon wax noonu bàyyiwaat leen ci xel ngeen defaat seen mouvement ñi nga xam ne dañuy salteel seen i cag-cag ngeen mën leen a génnee ci loolu laay wax taxawaat leen ngeen toogaat xoolaat seen bopp ni ngeen di dawalee tamit ngeen xoolaat ko bu baax a baax point macha allah colonel message bi ngay lancé waaw man message bi may lancé donc daanaka yéen gars yi ñoom wax nañ leen ndax dañ ne àdduna yàlla ko donc nit ki moom boo nekkee ci li nga war a nekk xam nga ba naan ba baag fekk la fa dama xaw a dégg wolof nag li wolof yi di wax léegi ndaw lu bëgg a tekki bëgg a egg fi nga xam ne foofu la ay morom yem day ngànnaay yii muy li nga xam ne mooy patience ànd ak ab yar ba pare lépp loo xamante ni am na ko mu doy loo ñett yooyu noonu tey parce que dañu war di roy ci ñi nga xam ne suñu mooy suñu maam même bu fekkente nii gisuñu nañ daan doxee boo gëstoo am na mbind moo xamante ni tey chaque jour que jëfee da ngay gis ñu naan la nii ak nii ak nii ndaw boo bëggee mel nii defal nii te loolu boo ci toppee nii ay mbir la yoo xam ne peut-être mën nañ cee bañ a sax bàyyi xel mais boo ci tënkoo rek yow say mbir day daal di bëgg a leer parce que yu ci bëri yoo xam ne moo doon sonal nit yi yow dootu la sonalati donc loolu noonu ñun bu ñu nañu roy ci li nga xamante ni moom la fi suñu maam bi bàyyi loolu donc jàpp ci donc incha allah lépp dina baax donc di réew mi metti na nag dafa tar de macha allah wax na lu am solo mooy comme lu mu wax noonu nit warta libre soo libre rek loolu neex ngay def te li muy wax ni bi si nit ñi bu nit ñi doxee si loolu noonu bépp seen boo xam ne yaa ngi bàyyi xel loolu noonu yaakaar naa doo manque respect te di nga am yar di nga am jom waaw mais loolu nag nit na boo dee nga xam da nga libre nag kooku moom loolu neex ngay def macha allah waxtu yi daf ñoo xoj ma bàyyi la nga tàggatoo tey doo tàggatoo yow non foo ma bàyyi la nga tàggatoo waaw maa ngi gërëm waa Baobab FM di gërëm samay naataango yi yëpp ak ñi teew si émission bi yëpp ak képp boo xam ne mu ngi seetaan ak sama gars yi mu bàyyi kër ga ñu am sa daala borom yëre naay si ndey na mu ko tudd ba yegg tudd ko maa la ko bàyyee tudd ko waaw am sa daala borom yëre naay si ak close yi waaw maa ngi gërëm ñëpp nag macha allah macha allah colonel tàggatoo dégg xam naa tey ginnaaw waxtu bi dañoo xoj ñu jéem koo tënk rek voilà di nuyu àdduna Sénégal amoon lu entier di nuyu de passage sama yaay booy maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di bëggee aussi fa nga xamante ni mooy sama suuf fu ma jógee bàyyee ko di Ndéré nekk ci commune Réfane xam nga département de Bambey région de Diourbel képp ku fa yeewoo rek maa ngi lay sant bu baax a baax fàttewu ma aussi waa Guédiawaye nga xam ne tamit def nañ ci man dara donc ñooñu aussi vraiment maa ngi leen di jaajëfal ak ñaari appartement yi nga xam ne yu bu Ndéré ak bu Réfane bi nekk Fass fii maa ngi koy kii di jaajëfal aussi sama jenn waay sëñ am semaine bi ñu gën rek dafa am nu mu def ak man noo xamante ni vraiment kontaan naa ci moom bu baax a baax macha allah Axama Ngom sama doom baay maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di jaajëfal ñëpp voilà merci beaucoup macha allah petit waaw pas de tàggatoo mbër non tàggatoo mu mbër tey damay dafa am ci lu ma nekkoon fan yi amoon ñu ma ci jàppale aussi tamit ñoom rek laay sant gërëm leen te incha allah dinaa leen ñëw wan li nga xam ne ci lañ doon liggéey maak sama équipe bi nga xam ne ñooy Ciné 4K Plus bon maam Fallou mi nga xam ne Guédiawaye la dëkk jàpp ci affaire yi sëñ Mbàkke rek laay yam waaw kooku tamit kenn du moom ci mim réew gërëm naa ñëpp sant ñëpp ndax xam naa ne bu ma fi nekkee tàggoo fi la ñuy fanaan mais tamit Ramz boutique dama koy siyaar ndax parce que damaa dem bii passé ñibbi mu may wax lu ko dee wax na ko kon Ramz jëlal loolu
jaajëfal naa leen bu baax a baax di leen fàttali aussi événement bu mag bi nga xam ni moo ngi xew foofu sa Lac Rose Kër Balla mu nekk journée culturelle bu waa Noble Events Pro organisé muy le 24 décembre ku ne xam ne ni fête Noël yi dañuy bëgg di génn di passer de très bonnes journées waaye nag fête bu neex soo leen ko bëggee passer ak ambiance foofu nga xamante ne nii moo di sa Lac Rose Kër Balla moom foofu ngeen koy amee mu nekk journée culturelle bu waa Noble Events Pro organisé dina neex dina yëngu ndax nee naa leen dina am majorette dina am théâtre sur scène dina am forum ak yeneeni surprise yu gën a neex yoo xamante ne soo leen demee di ngeen ko fa am mise en place bi nag à partir de 15h30 lay doon waaye it ñoom waa Noble Events Pro dañoo nekk en collaboration ak école excellence école Goudiaby ak école Jules Bert moo ngi noonu Kër Balla Lac Rose Kër Balla lay doon à partir de 15h30 journée culturelle le 24 décembre à ne surtout pas rater mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si teelu bi yitte yi nga xamante ne bàyyi woon ngeen ko depuis 17h je vais dire di jaajëfal ñi nga xamante ne saa su nekk ñoom laay feggool plateau waaye moom tamit Sadio Mané cak-cakër maa ngi koy nuyu bu baax a baax di la wax kontaanee naa la waxtaan bi professionnel na neex na te dal na di la wax li nga sumb yëpp yàlla na sotti mbokk yi on se donne rendez-vous mardi prochain même heure même fréquence même page si beneen thème jaa ngeen jëf bye